Salaamu alaykum wa rahmatullah. Gannaaw bañ leen nuyo dañ leen di ndokkale ci événement corté bi nga xamné jall nañ ko bu yagul di leen balu ak bu baakha baax di leen balu ak bu baakha baax di insi bu baax di wax di leen balu ak bu baakha baax ndax yeen say meun nañu jël sen temps ngeen tok di deklu dem ba yeggal fekk li ngeen doon xaar fekk wo leen ko fi lool nak ak gënu ko reey ndax nit amul lu upp temps wa de toute façon ñi ngi yéssal di leen balu ak bu baakha baax di ñaan yalla boole ñu bal meñ ñu téwé ko at yu bare bare meñ lepp lo xamni def nañ ko ci wër koor bi ci jaamu yalla ma jëf ju baax yalla na fekk nu suñu borom nangul nañu ko té fulul nañu ko té yit mu doon occasion bo xamni yalla daf ci jaaré jubanti ñu tek ñu ci yoon orienter ñu bopum bañ ñu bay ben yoon ñi sanku bañ ñu bay ak ben yoon sheytaane té ñu ñëwaat di wax ci ben histoire bo xamni da fay wax ci frère té bo né frère ya ngi wax mag wala rak té boba na nga xamni yobale nga sœur ñu doon ño xamni sa bo taxawé am jaxl ñom nga jëk gis ñu sacrifier pour téggil la sa jaxl joju sayyidina Musa alayhi salatu wassalam ba suñ borom diko yoni ba mbëgé dalal xelam daf fé bay ñëpp daf kané sana shuddu adudaka bi akhika dañ la bolé sa frère dëgeural la may la katan ba nga dox sa mission mom yalla frère la jël daf fi bay ñepp jël frère té loolu dafa am lu bare bare lu mi wuñ ñu xol suñu histoire bi ak frère yi dañu netali ni dafa amone benn dëkk bo xamni wa dëkk bi yépp dañ amone benn téen buñ dañ jëfëndiko lepp lo xamni am nañ ko ci aajo ndox ci téen bobu lañ ko daan fajé mi sangu mi nan mi toggu wala yenen ak yenen yo xamne boku beugé yangi jëfëdiko ndox ñu dem ba benn jamono am lu xew ci téen bi té may ku ñew indi so sann ko pour rot bo xëccaté bu mu kessé lay top so bi dé dess ci téen bi lolu continuer dé am jiir bu yagg mujju mu jaaxan len ñu bëgg xam lan la wax ji nak bari na fa lolu ñi na téen bi dafa am gaaf ñi na téen bi jinné fi dëkk ku né di wax ñu né nak lu mëna xew jamm il faut am ko xamni moy sacrifier wacc dugg ci téen bi xolal ñu li fi nek lan la bu ñëwé wax ñuko ndax ñu xam nañ ké lijeenté wayé wa dëkk bi yépp kenn ñëmé wul jël engagement ben way jek jek xamni li munta jëm kër mom mu engagé wu mune mom mëna dugg ci téen bi xol li fi nek lan la way à condition bum bi nga xamni ci lañ ké tak pour mu wacc ci téen bi bu ko wa dëkk bi yépp doon jappit il faut que frère am ñëw japp ci bum bi sino du dem wa dëkk bi jëm ko convaincre ñu ne ko ñun ak niñ tollu ma sha Allah bari nañ loolu mission bobu ñun ëpp nañ ci buñ téyé bum nga dugg gennat loolu sa xel mën na ci dal waro ci am dara lo ci tit waye waji na len budé dal sama frère munta bok ci ñi japp bum bi kon tayi len ko duma dugg wa dëkk bi daal di xamni comme loolu fi seuss ñu d'accord ak mom comme jamono joju frère am bi nek su won ñu daal di kay andi bañ xey yegg ci bis bi nga xamni ci la waji wara dugg ci téen bi wa dëkk bi yépp ñëw ñu daal di kay tak ci bum bi bam dëgeur waji wacc ci téen bi nank waye nak bam waccé ci biir téen bi dafa fekk benn golo bo xamni ndekete képp ku tabal ci so ci téen bi golo bi moy fecc bum bi bayel ak sa xottu bum téeso bi waji nak waxut dara dafa yenu golo bi nank wax leen ñu xëc bum bi wa dëkk bi commencé di xëc bum bi waji di jégasi comme dafa yenu golo bi ci kaw bam démé ba jégasi leen ñi yaakaar ni jinni jo nekkon ci téen bi ñoy genn ñim ñepp na waxet daal di daw bayyi fa bum bi mais frère bi kessé mom mo taxaw jaayante ñafé ko téé bum bi pour sauvé frère am bobu ndax xamné ne bu ko bayé mu dé té mom bu ñepp doon sétan loolu mom da ko sétan ci la nek mom ñom ñaar mi jaayante ba waji jënd téen bi génné golo gi nga xamni mo nekkon ci téen bi dagg seen bum ci nonu la wa dëkk bi yépp comprendre ni ndeké da kon bo taxawon ba jaxlé ba wara dé bu ñepp doon dawit sa frère mom dina taxaw and kak yow ba fum yam neex motax kep ko xamni am nga sa frère te ñaari ñaari bari wane lo gis lolu rak jo xamni day yeb magam lolu du ko tek fenn lum wax mu sanni ci xeer lum wax ma kep suuf lum wax ma kep ci kani alors que bo xamone sacrifice yu mi def pour mom kenn du ko gënal motax kep ko xamni am nga fi sa frère bul xol li nga xamni rek mom nga japp ni moy dox ci digeenté ak yow dedet
waye fexel ba xam bu baaxa baax lan nga ko jaral ana tay ji bo taxawon jaxle mom nan lay réagirer kokoy frère mu don ko xamni dafa jarafonk lol té néwon na sin dalbel sun borom bamuy wax ak sayyidina Moussa né ko dina la dolel pour nga mëna dox sa mission def fi bay ñepp frère la jël bolak ak fréram bobu di sayyidina Harun alayhi assalam yalla sun borom yalla samal ñu sun wayjuri samal ñu sun frère yi ak sun sœur yi mo xam dañuy ay mag mo xam dañuy ay rak té képp ci julit fu nekk yalla nako fa yalla fekk samuko.